السلام عليكم بوكي يني سافو دي سيت انسين تلفزيون ساهل تي في ني ديكا كين تي خبار لي تي غنا فاس ني كاي دوري في تي نوك شوت اندك باتاي وا اي بي ار نيوم نك تي كادو ييغا خامني نك فاني ييب ني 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 نكوي وقتاني راوتينا كوجيغي تي كادو يي نو جاتو ييكتي جيملي نك تي كانديداتير كيغا خامني موي ولت قزواني غناو بون كو واخي نيوم نك سيني بير لولو نك بارينا اي جيخي جاخ ني كي خامني نيو نك تي اوتو بوليتيك بي بارينا تي ñom ñoo xamni ñi nga yëkëté kaddu sa su nekk diko fësal di waxtané nak lu ñu mën way rawati na candidature bi wa IPR dal di yëkëti ngir fësal ko nako nonu timit seen digënté ñom timit ñu ci waxtaan ba tay di wayel ligéy bi nga xamni mom lañu yëkëti ngir mëna xam nak nan lañuy def dal ba li nga xamni mom lañu mbëbëte yëkëti ko ngir ki nga xamni moyul qazwani samp ndëm ci élection atuma ñaari jinné ak fukk ak juroom ñent bi ñu nekk lolu mu don lo xamni dal sen mbebet la waye ñu and ci ñom timit ngir mëna yëkëti ligéy bi nga xamni mom la ñu sumba fi ci réew mi ci auto politique bi batay ñu and ak yeen ak jeewrin bi nga xamni mom la ñu denk walum kom ak copara kokulé di maxtar du ndjay gannaaw bu mu yëkëté mom timit ay cadeau jëmele ko nak ci li nga xamni mo soxal la fonction publique ngir wax ni dal at bi ñu nek dina am ñu bëre ño xamni dina leen jël ci domaine réew mi ngir ñu dal di leen jox ligéy ci fonction publique bi japp nak ñaari jooné ba ñetti jooné ño xamni ño fi nek ci réew mi té ligéy am sen ay lidiasa té mu ñu am ligéy wayé nak nguur gi bayina ci lolu xel ba tax ñu yëkëti cadeau yi ngir wax ni ñom tamit dinañ yëkëti ay ligéy jox ko domaine réew mi ngir ñu mëna japp ci dara fi ci réew mi batay ñu dem kër jeewrin bi nga xamni mom lañu denk walum jangale bi ñom tamit yëkëti na ñu ay cadeau jëmele ko nak ci walum jangale bi ñu gis ni dal bari na nak li nga xamni ñom ñofi nek ci walum jangale bi te mu don ci ay série lolu nak ñu ni dal légui nak sina tay na yëkëti na ñu cadeau ngir wax ni dal épreuve yépp nak examen bu ñëwé ci baccalauréat a ben lay nek ndax du doon gis ku nek da ngay dem xol li la neex nga def ko waye nak wa keur jeewrin bi jot nañu yëkëti kaddu ngir wax ni dal lepp ben lay nek nak baccalauréat bu amé épreuve bu ñu yëkëti nak ak benen moromam ñoy yem lolu jot na li nga xamni mom lañu taxalulé yëkëti kaddu yi ngir fessel ko rawati na ngir ñu waxtané ko lu jëm ci ndaw ñi nga xamni ñoy déposer sen ay kayit ngir def baccalauréat batay ñu daldi and ak ki nga xamni mom moy soxol ambassadeur bi nga xamni moy ambassadeur bu États-Unis mom tamit yëkëti na ay cadeau jëmele ko lu jëm ci walum ben communiqué bo xamni def nako ngir wax rek ni mi ngi wo képp ko xamni domani réew mi nga rawati na homme d'affaires ngir ñu daldi ñew dana am nak am dajé bo xamni dana am ci wéru mars bi ñu jëm ngir ñu daldi ñew participer ci manam tew ci ngir wéccante xalaat way ngir waxtaan ci lepp rek ngir taxal digënté bi nga xamni moy digënté réew Mauritanie ak réew mu États-Unis ci lepp lo xamni ñing ko yëkëti ngir waxtané ko seen biir ñi jéxal la xabar yi fele ci bitim réew wo ci réew ma Mali fofu timit wax nañu dal jeewri bi nga xamni mom lañu denk lu jëm ci waluma défense waluma karangé mom timit jotna annoncé di wax ni dal ci gawo amna dal ñaari militaire yo xamni fat nañ leen fofu lé lu tollu nak ci juroom ba juroom ben ño xamni amna ñu ay blessure manam amna ñu ay gañu gañu lolu nak lu ko waral la manam groupe djihadiste nga xamni nak ñom ñoy jug di def ay ñaawté fete di len attaquer sa su nek lolou mu don lo xamni lu metti la ba tax jeewrin bi jot ko annoncer ci lu jëm ci melni fofu la ci gawo jeene ngeen jeuf mbokki ci ande bi ak tewlu bi sen television sahel tv di len jox dig dajé bu ëlëg inshallah ci len xabar